Tu es né pour briller. Bul xeeb sa bopp, bro, sister. Tu es né pour briller. Bul déglu ñu la naan mënul nekk. Bul fréquenter ñi lay distraire di la décourager loo. Tu es venu dans ce monde pour une mission bien définie. Une mission que tu dois accomplir. Ak gëm-gëm, gëm sa bopp, gëm li ngay def. Amul objectif bu leer rek. Nekk ci day ak naay. Bañ a bàyyeeku, bañ a décourager wu. Lu mu metti metti nga muñ. Soyez persévérant, brothers and sisters. Tu y es presque. On va y arriver. On va le faire. Yes, we can. Yes, we can. Ku nekk ak sa rythme bi ngay doxee. Bu jàpp ni kii moo la raw wala temps bi dalay dab wala da nga tardé ci sa life. Bul jàpp ni kii moo la njëkk réussir wala tekki que yow tu n'en es pas capable. Affaire yi du yàkkamti du njëkkante du course de vitesse course de fond la. Oui, bul jàpp ni da nga tardé sa life da nga âgé wala da nga jeexal. Chacun son heure. Chacun si ñun a son heure de gloire. Tant que yaa ngi dund mission bi des na. Tant que yaa ngi dund mission bi jeexagul. Mani tant que yaa ngi dund mission bi des na matagul. Soldat kon jóg jot na ñu nekk ci. Na suñu objectif à atteindre nekk suñu yite. Na suñu objectif à atteindre nekk yu ñu yiteel. Su ko defee nekk ci ak sa rythme sa plan bañ ko yàkkamti. Nanga ko togg ba mu ñor soo ko yàq. N'oublie pas, frère, sister, tu es né pour briller. Tu es né pour écrire l'histoire. Sa propre histoire. Jàppal ni mën nga ko. Tu en es capable. Tu peux le faire. Gëmal ni di nga ko def. te da nga koy def sax parce que tu es déterminé. Tu as une mentalité forte. Da nga am ambition ak ay objectifs. Tu es fort, dangereux. Personne ne peut t'arrêter. Ndax da nga judd ñëw ci life pour réussir pour tekki. Tu es né pour briller. Tu es né pour briller. On est là pour gagner. On est là pour gagner. Jaa ngeen jëf.